ku mel ne Mame Mbaye Niang damay tudd turam. Mame Mbaye Niang waaw. moom li xam ñu wutal ñëw naan day porte plainte na porte plainte bu ko defee Ousmane Sonko génn ko dossier yooyu Mame Mbaye Niang. nan nga mën a nekkee milliardaire yow yor ay alal yu bëree bëri ñu lay wax ci 29 milliards dina ko tuumaal. 29 milliards ci diggante 2012 2024. 2012 2024 12 ans mu bëgg cee yor lu mel ne ay 12 ans dajale fi 2 milliards sa xaju. toog muy dox moom. di ci am lu mu ciy mer mais toog muy dox léegi buñ ne toog muy dox ñi si mer ñëpp di kaas di wax jàppale dañuy toog muy dox. toog muy dox mooy ya sa jëm bopp. nekkoo ne da ngay liggéey may bañ a tudd tur waaye topp benn ministre wala benn député wala benn DG di ko sinap di wax ay waxam di chaque jour nga posté vidéo am di wax ci moom ngir lam lay compal. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk. jëmu joo xam jàpp naa ne sax ràññee ngeen ko mu di Serigne Saliou Touré duñu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi ak tolluwaayu réew mi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñooy nuyu mbokk jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér di ndokkeel jullit ñëpp ci koor gi nga xam ne génn nañ ci dëgmal korite gi di suba incha allah bi di ñaan yàlla ñu fekk ko ay at yu bari te suñu borom nangul ñu sunu koor bu ko defee yàlla def jàmm ci réew mi. macha allah Serigne Saliou ginnaaw bi nga nuyoo pare xam naa dañuy dugg directement ci li nga xam ne moo di waxtaan bi jamono ji coow li bëri na lool ci li nga xam ne moo di gouvernement bu bees bi nga xam ne daan nañuy installé wu te jamono ji Sénégal yu bëri di xaar maanaam lan leen diggoon ñi def ko waaye am na ci wet ga ñoo xam ne ña ngay critiquer Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye di wax ne ñoom déggoowul seen biir ndax gisoon nañ dañoo yeex a publier liste bi ñi nga xam ne ñooy ay ministre bi nga déggee loolu ban jàng nga ci am sëñ bi. ok fi may dooree mooy li ñuy wax naan déggoowuñu moom Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye loolu moom du dëgg li tax du dëgg mooy liste gouvernement bi li tax mu yéex a génn loolu ku ne xam na ko ndax Ousmane Sonko moom koo xam ne moom liggéeykat la te du tànn mukk ci erreur moo tax mu doon bàyyi xel bu baax ñu muy tànn ak ñu muy waxal parce que da ngay xool gouvernement bi li ko dalee ci président Ousmane Sonko mi premier ministre ba ci 25e ministre bi ak ñi nga xam ne ñooy liggéeyandoog état bi yëpp boo leen xoolee xool gouvernement bi fi nekkoon nga xam ne carrément changement am na ay borom xam-xam rek nga fi gis ay borom xam-xam te kenn ku ne lañ la jox mérité nga ko muy ministre intérieur wala force armée wala ministre bi yor wàllu nu ñu koy waxeeti ministre bi yor wàllu mbay mi bi yor wàllu mbay mi surtout loolu moom moo gën a soxal ndax ñun lu ëpp si ñun ay baykat lañ te kenn ku ne boo xoolee da nga naan kii kat liñ ko jox liñ ko dénk mérite la loolu nag dañ ci sant bu baax Ousmane Sonko ndax ñu ko ci sant mooy bi mu ñu demandé nañu projet la yor te projet bi da koy doxal mu dem ba xam ne gars yi arrêté nañ ko yàq candidature am gars yi naan projet bi kon nu muy demee fu ñuy jëlee président fu ñu jëlee candidat mu ñëw tegal leen ñetti candidat yu bokkul yoo xam ne à tout moment kenn dina dem muy président Diomaye président docteur Cheikh Tidiane Dièye ak président Habib Sy nga gis ne ñett ñooñu laa wax ak ku ci man ci Diomaye Faye laa gëmee ne Ousmane Sonko ku mu mënoon teg da ngay gagné élection yi. ku mu mënoon teg te li tax ma gën a am yaakaar ci président Diomaye Faye baykat la nit ku dëggu la nekkul ne damaa bokk ak moom camp moo tax may wax waaye dafa am ay mbir yu xew ci ay mbiram lu mel ne moom dafa faloo ci 54%. virgule 28.
nga gis ne loolu signe la ndax boo demee ci sooraat xamar mooy sooraat 54 ci alxuraan sooraat xamar mooy weer ku ne xam na ko day leer sooraat 54 boobu noonu nga dem ci aaya 28 waxoon naa la virgule 28% 28 suñu borom mi ngi wax naan wa nabbihum anna al maa xismatum baynahum kullu shirbin muxtadar dinañ leen xibaar ci ndox mu naat boo xam ne danañ ko séddale ci bépp doomu aadama nga xam ne li Sonko doon wax naan li ñëpp bokk ku ne jot si loolu lu rëy la te itam lu yaakaaru la te gouvernement bi ñëw tegu ni mu tegoo mais ñiy wax naan ay Bassirou Diomaye Faye ak Sonko dañu am problème dañuy xuloo neexoowuñ loolu ay wax la rek du dëgg ñoom ñaar seen diggante du mas a am ñëg-ñëg xam nga ba fi mujj waxoon naa la ne élection yi dañ koy gagné au premier tour Diomaye Faye da koy gagné nga ma vaar am na te la ma waxoon dara dañu si Diomaye Faye gëm naa ne dana liggéey réew mi ci liggéeyun boo xam ne danañu reccu lan moo tax ñu yeex a am gouvernement bu mel nii. incha allahu taala. am nga si yaakaar. bu baax a baax. ndax ñoom xam nañ lu leen xaar ndax Diomaye Faye barki dem rek discours bi mu def wax na ko nee na ñoom xam nañ bu baax li leen xaar ak fi réew mi toll. xam nañ bu baax li leen xaar ak fi réew mi toll léegi nag li leen xaar li si jiitu nañ fexe ba askan bi nga xam ne dañoo sonn bala ñoo def lenn ngal la waaye nañu wàññi dund gi. nawet baa ngi ñëw nañ fexe baykat yi gis seen bopp ci réew mi loolu laa leen sant ñaan mu leen di ñaan mooy nañ fexe ba nawet bi bu egsee baykat yi gis seen bopp événement yi ci kanam lu mel ne tabaski lu mel ne màggal lu mel ne gàmm yooyu yëpp bu egsee fekk dund gi yomb dana tax nit ñi gën leen a jox bopp ba leneen lu ñuy def di topp ay nit boobaa nit ñi dootuñ ci am benn xel bu ñaaw wala bu naqari mais bu fekkente ne dund gi wàññiwuñ ko bàyyi nag fa mu ne woon baykat yi gisuñu seen bopp ci réew mi commerçant yi gisuñu seen bopp ci réew mi li daloon Sonko rek moo leen dalaat li daloon Macky Sall ci Sonko ndax lan mooy saa yuñ duggee bëgg a topp benn opposant rek dañ naan kii day xeexee gouvernement bi mais saa yu nekkee ci li mu war a nekk képp kum topp askan bi ñooy jóg jàppale ko ngir kooka wuyu ji justice incha allah. mu mel ni jamono ji yéen a ngi tooñ yéen ñu feeti ci Pastef di wax naan toog muy dox ba gaa yi génn di tontu ñu Modou Fall ak gaa yooyu noonu lan moo tax ngeen di wax toog muy dox jeex na ci réew mi ndax da ngeen a gis fii kuy toog muy dox. waaw bari na toog muy dox kay ñim tiital bari na man daanaka saa yu ma tourné li waajoo di wax naan damay falang di falang rek waaye saa yu ma falangee gis ku naan toog muy dox moom di ci am lu mu ciy mer mais toog muy dox léegi buñ ne toog muy dox ñi si mer ñëpp di kaas di wax jàppale dañuy toog muy dox toog muy dox mooy ya sa jëm bopp nekkoo ne da ngay liggéey may bañ a tudd tur waaye topp benn ministre wala benn député wala benn DG di ko sinap di wax ay waxam di chaque jour nga posté vidéo am di wax ci moom ngir lam lay compal imagine leew oustaz nga toog naan Marème Faye Sall lim ma jox ci suukaru koor mën naa cee dund ay at déglu ma Marème Faye Sall la may joxe moomu ko non mais tamit maanaam Marème Faye Sall bu ko joxee am na droit sant ko de waaye Marème Faye Sall moo amul droit joxe te bon bu ko Marème Faye waaw déglu rek bu ko Marème Faye Sall joxe bu ko Marème Faye Sall joxe war naa xam ne Marème Faye Sall la liggéey ba mën a jël yëkkati xaalis bu toll noonu di ko joxe nit ñi nañ xam ne réew mi ñun ñëpp ko bokk te li si gën a doy waar mooy bi ndaw ñi di wàcc ci terrain bi di xeex ak état ñëpp dañoo taxawoon seen biir kër ku ci dee yaa perte léegi ana tey dañ doon xeex gisuñu ko ñun ñëpp am nañ ci ndam ñoom ñu doon wax ku dee yaa perte nag gàcce moo leen rey na man gis naa fi oustaz bu taxaw naan ku wan ginnaaw tuwaawoon duñ la voteel ay réer maa jàpp tuwaawoon googu la fa Sonko la fa Diomaye Faye amu ko fenn Touba gii ñuy wax di ko fa Diomaye Faye raafalay benn politicien mosu ko fay amee noonu te dañ doon wax ne Diomaye Faye gëmul sëñ bi gars yi seen caaxaan nañ ko bàyyi nañ xam ne réew mi ndaw ñi si ëpp doole ñu doon wax naan yéen ñi topp Ousmane Sonko amu leen carte d'identité xanaa ñun ay carte yëf la ñu doon voté
carte Wave lañ doon voté baax na toog muy dox bi daal dafay jógee incha allah. mais daal nit ku ne mais daal coow li dafa bëri ndax. dañoo gis Diomaye falu rek gars yi commencé naan ku liggéeyul dootoo am xaalis. dëgg la loolu may dëgg de. mais yaa ngi liggéey yaa ngi yor say plateforme liggéey. mais est-ce que jàpp ngeen ne loolu jeex na fi tamit. wallahi alazim wa rabbil kaaba day jeex xam nga tax muy jeex. mooy réew mi dañ ko teg si yoon boo xam ne. ñi daan toog di donguru. xam nga ñan la ñuy donguru. ñi nga xam ne defuñu seen wareef. lu mel ne DG bu homme d'affaires bu dul fay impôt. kooku pour muy neexal ay nit day yomb. homme d'affaires bu dul fay impôt pour mu neexal ay nit day yomb. yooyu nag moo fay jógee. moo fi jeex tàkk bu ko defee homme d'affaires bi gis boppam ci la muy liggéey. keneen ku ne la ngay liggéey nga gis sa bopp ba caaxaani yeeg ay toog muy dox ak ay tëdd muy dox yëpp dafay jeex. dem ci plateau télé yi di yàq as gor di yàq nit ñi ngir rek benn politicien ñëw wala neexal la wala ngay tuumaal nit koo xam ne moo la gën ca yàlla fuuf yooyu day jeex. li xewoon ci mbiru Sonko yi nga am ne yow boo toogee waxal ko lu bon ñu neexal la. ana Khalifa Sall damay tudd tur. fii la yàq lu mel ne xëy na Ousmane Sonko tourné nañu gis ko bu ñu fatoo ak président. fii la yàq lu mel ne xëy na Ousmane Sonko tourné nañu gis ko muy fatoo ak président. ak ñeneen ñoo xam ne seeni mbir yëpp seen làmmiñ bu ñaaw la ñu yoroon di ko teg ci kaw góor ñi loolu nag day jeex. loolu nag mooy définition toog muy dox. yéen daa mel da ngeen a am yéen ñu tëj gaa yi ñu bàyyi gaa yi doon luubal alal askan wi. gaa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguuru Macky Sall gi ci ay ministre damay gis gaa yi bëree bëri yi fari ci Pastef naan nañu génn suñu alal ji ñii dañ leen war a jàpp maanaam yéene bi ngeen am ci gaa yooyu ñu jàpp leen pour lan la suñ bi. waaw li tax ñu def loolu mooy ñu am yéene ji amuñu yéene tëj leen sax mais dañoo am yéene ñu fay alalu réew mi parce que réew mi ñoom moom alal ji. mais est-ce que jàpp ngeen ne yéen maanaam dina leen fay parce que ñoom waxuñu leen dañoo jël alal ji yéen di ngeen jékki-jékki rek nag ñoom dañoo jël alal te ñoom. waaw dafa ndànk fonctionnaire boo xam ne. ku mel ne Mame Mbaye Niang damay tudd turam. Mame Mbaye Niang waaw. moom li xanaa ñëw wutal ñëw naan day porte plainte na porte plainte bu ko defee Ousmane Sonko génn ko dossier yooyu Mame Mbaye Niang. nan nga mën a nekkee milliardaire yow yor ay alal yu baree bari ñu lay taw wax ci 29 milliards di la ko tuumaal. 29 milliards ci diggante 2012 2024. 2012 2024 12 ans. mbëgg cee yor lu mel ne ay 12 ans dajale fi 2 milliards sax xaju fi. mais da doon liggéey nag sëñ bi. lan lay liggéey. nekkoon am ministre. waaw dégg ma salaire ministre. eggul 3 millions. te pour nga nekk milliardaire benn milliard pour nga am ko. da nga liggéey pendant 35 ans. 35 ans yi weer bu ne nga denc 2 millions. nga denc laa wax de weer bu ne nga denc 2 pendant 35 ans. léegi 12 ans nga liggéey 12 ans. léegi yow. mais est-ce que jàppoon ne dafa am yeneen projet yu nekkoon yoo xam ne bokkut ak politique beeg yooyu noonu. Mame Mbaye Niang léegi xam nga lu mu fi nekkee woon 2012 man naa ko doon chiffre 2012 dem taxaw buntu palais di kaas loolu la fi nekkee woon taxaw buntu palais. taxaw di giri vidéo yaa ngi fi di circuler di kaas rek. waxuma loolu waxuma maanaam bi mu nekkee ministre ba commencé am xaalis di liggéey. est-ce que jàppoon ne xaalis ba muy am. waaye wax naa la léegi ne xaalis boobu noonu milliard pour nga am ko da ngay liggéey at yooyu. Mame Mbaye Niang liggéey fi at yooyu nag dañoo am rek moom si jëmmam bopp moom boo ko génnee ci atam 35 ans boo ko ci génnee da nga dese du bari. yoo déggoo sama question yi dama ne maanaam ndax jàppoo ne xaalis bi mu doon fayoo ko ci wàllum politique boobu noonu ndax jàppoo ne dafa jël xaalis bi daa koy dugal ci leneen loo xam mën naa juraat leneen. politique dañ ciy fayoo ko. mu nekkee ministre boo nekkee ministre. waaw boo nekkee ministre. waaw politique mais boo nekkee ministre la nga li lay fay. li lay fay ak Sénégal li ñuy dundee nga génn ci say fere. génn ci say li nga war a dimbali ci sa njaboot. moom mënoo faa dese 2 millions 500 nag wax dëgg yàlla ñun fay ñun ministre yi fay ñu leen 3 millions. fay ñu leen ko di. bu fekkente ne yow da ngay fayeeku loo xam ne matul 3 millions nga génn say fere ñi nga war dimbali nga dimbali leen am ci kër ci pendant 12 ans. ba pare bëgg si am ay milliards dañoo wax dëgg nag xam nga ñii dañoo goree di. dañoo goree di. ñi fi nekkoon ci gouvernement Macky Sall dañoo goree di xam nga tax ñu goree di. yow nan ngay yoree ay milliards askan bi xiif lekkuñu naanuñu nga continuer di dajale ay milliards sëñ bi am na yoo xam ne du yëfu jullit sax du yëfu gor. yàlla xam na ko li ci gën a doy waar. li tabax ay villas yu mag a mag maa ngi gis opération rëbb sàcc bi jeunesse bi di def. mais loolu bëgg naa ñu wax ci maanaam tamit loolu Diomaye da cee juum daa mel ni Diomaye maanaam dafa waroon bàyyi la ko yoon def liggéey mais wutoon wax naan ay ku génn maanaam ku gis kuy luubal alal askan wi na nga ko wax
waaw dëgg la. waaw parce que maanaam am na alal ji kam nooy askan bi. du yow. non du man waxee ma foofu maanaam. loolu liggéeyu police la gendarmerie ñoo koy liggéey. ñoo war a dem saytu loolu gëstu kan ak kan a jël alal Sénégal mais pas ay nit yoo xam dañuy ñëw seen téléphone nekk. gendarmerie dëgg la ñoom ñooy def liggéey mais gendarmerie ñun justice bi ñu am nii. bi gouvernement bi taxawal ni bëgg a def nii am nañu xarañ goo xam ne mënoo leen a indil nit rek ne leen diw sàcc na rek ñu jàpp tëj jumaa dem sax xam na ko xam na ne bu indee même nit bu indee diw ne. Paate wala Samba moo sàcc justice dana ko topp te boo xoolee ne amul preuve du ko tëj. waaye xamoo ko dama ne ndax jaadu woon na ma koy sant ñi nga xam ne ñëpp nekkuñu ay maanaam ay gendarme wala police. ñooñu war ñoo jàpp ñu tëj ñu dañuy signaler rek. waaw signaler boobu laa wax ndax loolu yoon la wax. loolu yoon la kuy gis nga kuy jël sa alal. non. enquête diglu ma waaw maanaam ku nekk dem naan diw moo def. waaw diglu ma tontu la gendarme diglu ma tontu la. enquête la enquête. waaw diglu ma tontu la. waaw léegi man. damaa yor sama alal ji waa koñ bi ñoo ma ko dénk moom ma ko sax koñ bi ma ko dénk. am na benn samba boy bu nekk ci koñ bi di randal. alal ji maa ngi ko denc ci benn néeg wala benn kër. alal ji ñi nga xam ne ñoom laa faloon bu njëkk. parfois dañuy romb rek randal dara dugal seen poos. ma ne yéen askan bi yéen ñi nga xam ne yéen a ma dénk seen alal fexe leen ba ku ngeen gis muy sàcc signalé leen ma ko. aw mu ci droit. bu ngeen ma ko signalé yoon def liggéeyam bu ñu gisee ne da nga wax dëgg la ñu jàpp ko mu delloo alal askan bi an problème bi. mais dafa am ñoo xam ne dañuy riirandoo rek dañuy jékki-jékki rek dem gis benn kër jàmbur filmé ko naan lii naa nga. sunu ministre intérieur. ndax gis naa fan yi ay vidéo yoo xam ne. waaw am na ko koy vidéo naan Aliou Sall mooy tabax fii nangam. Tiwaawoon du raay raay Aliou Sall gis nañ ko muy tabax Tiwaawoon loolu nag vidéo bi ko vidéo bu fekkee ne Aliou Sall moomul kër ya bu dee moomu ko na génn moom ma ko mu jeex. waaw mën naa moom mais. jàpp ngeen ne Aliou Sall na bu ko moomee xaalis askan bi la. ah wallaahi wal kitaab.